yow nag yow neex nga yow xuloo nga ak àdduna bi yëpp koo xulool nag yow yaa ko tooñ nga xuloo ak àdduna bi yëpp koo xulool yaa ko tooñ naan man jotew ma kenn lim baa ngi nii de ak tam Aïda Diallo waaw ak Salimata Gaye ak kanaka continuer leen lim bi ñoo ñëpp dangaa joteeg ñoom ak tam Aline Seck rak Waly Seck tamit lan ñoom ñëpp ci lañ bokk géwél yi la war a bàyyi nag géwél yi moom dafa war a may jàmm ñëpp ak Omaro man xoolal bi mu fi toogee naan Waly Seck bu doon tëgg sama buntu kër gii duma dem xoolal ak yaayu Arma ak kanaat continuer leen lim fii la toog naan Waly Seck bu doon tëgg sama buntu kër gii duma dem mel ni ko am importance yow xale Waly mu ngi noonu ak Waly Seck ci boppam dëgg la damaa bëgg ngeen kii liste bi ranger leen tur yi nii nee na moom benn nit la xulool ok maa bëgg tey Mamana Pampes ngeen wax ñim joteel ñëpp man ci réew mi laa dëkk ñi ñëpp dangaa joteeg ñoom Nogoy Kara dëgg la ñëpp ci lañ bokk ñii ñëpp dafa joteeg ñoom xool te ku nekk nag lay àndal ku mu jëlanteel buy tàggoog yow ci tàggoo bu ñaaw lay tàggoog yow jëloo fi woon tubaarikàlla Mamana coiffeuse bi kanga jum temps yi waa kër Aziz Ndiaye nga jël balaa nga faa jóg léegi nga kattanteeg ñoom ay nday duulalante bi tulleek maa la toog sa kër ba pare da leen di tooñ ba pare bu jógee naan damaa toog sama kër damaa jàpp sama ñaambur koo àndal nga joteeg moom kon problème bi lan la kon yow sa jëmu bopp yow yaa am problème xoolal lii rek ak yaayu Miss Monde Fat Mbàkke Esther Ndiaye Bigi Kange Jum Salimata Gaye Aïda Diallo ak kanaat ak jëkkër ji ak bébé baas Nogoy Kara mama bi Sénégal yëpp la xuloo ak kanaat Sénégal bébé baas daa xuloo ak moom ak tubaarikàlla Kiné Meng ak Mami Cobra ak kanaat bind leen tur yi ak kanaat la ñim joteel bari na ak Mami ban jabaru Aba xam nga ne tey dafa essayé jaxase Mame Ndiaye Savon ak man ak kii Mama Vulgaire waa luy loolu bu baax bu baax non da doon diviser pour mieux régner moom dafa bëggoon jël maam taf ko ci kawam waa baax na dóor ko ci kaw Mama loolu la doon créé tey mais billaay di nga xam ne sénégalais yi de barke Mouhamed booy dof lu bay si ñoom tey sa ngoontu tey bi doo ko fàtte ba ilaa yow baax na doo ko fàtte attention de bañ la nit ñi di woo di la ñaan soo yëgoon nga nangu nga joxe kuusi dem ay kilifa ñoo la doon woo xam nga di ma la wax ma ne la problème mu béti bii rek laa wax ni mu ci reyaa waaye nag yow yaayee am na ko way ex de ex xaw ma la nag lan ex de ay taamu noppi yàlla baax na ay waay mama tee ngaa toog rek tee Mamana Pampes tee ngaa fay coow li bon man xawma lu xew mais en tout cas Rox puisque yaa ngi fii man sànq ne waxoon naa ne que man je suis prête à être ton garde du corps d'accord xuloo non kaay ma wax la yore sama râteau xaaral ma pare yore sama râteau yore sama pic yore sama tronçonneuse yore sama sécateur d'accord puisque nee nañu ñun ay jéegu xawma lan lañu man pour une fois de ma vie je suis prête à être ça ku mu neex ku mu nakare nag n'est-ce pas dégg loolu sama waay bu jeex tàkk waaw bu jeex tàkk leneen li yëpp on s'en fiche on s'en fiche et on s'en fiche bu jeex tàkk voilà xawma naka ngeen koy waxee nag yéen yow noo mën a duggee kër jàmbur nga dugg kër jàmbur yow déjà rek kër ay ñoom Papa Najado rek nanga fa doxalee rek yëfu saytaane la déjà bu jógee di xulleeku naan dama maandu musoo maandu demoo bay maandu woowu waa duulkat bu am fit nga dangay fen ba pare di napp nit ñi di xulleeku xam naa système yooyu musoo maandu boo maandu woon di nga am xaritu daaw waa
amoo xaritu daaw ñu nga xulool bari na xuloo fekk benn nit de ay bu ma jëlee liste laa jël rimu suba da ngay indaale bi ak feuille ñu bind ñu bind ñii ñëpp da nga doon ànd ak ñoom ñii ñëpp mu filim nii nga toog ci internet bi yëpp askan wi naan benn nit laa fi xulool déedéet da nga naan booboo fës waaye liste la de ma chérie nee naa la TikTok sa la ñàngi te boo gënee xuus dinaa wax li la jotale ak mbaaco lii nii nit ñi foog du lool de li tax nga joteeg mbaaco dëgg du lii lépp ay may naa ko jëkkër ak ma akay yokkal rimus non damaa bëgg rek nga gis bii yi ngay wax ngay gisaale bii waaw pour famille j'adore moom mii loxom bu tasee maanaam bu amee benn coow rek moom la maanduwul jitu intérêt la fóona day maral taat ba pare man li ma metti mooy yow nan ngay juddoo ci ndóol màggee ci ndóol yaru nga rampe fii ba am li nga am nga ni yow tey yow yaay xeebaate ak a defi yëf yow Nogay Kara nan lay génnee prison yàggu ñëpp di ko ñaan ñëpp di ket di def di joxe yow non seulement joxe woo dara après nga ñëw ñu naan la noo daggal ko stand nga naan noo duma daggal Nogay Kara stand mais yow yaa xam yaa moom sa foire mais foire ba nga demee bay naan yow féministe nga ek da ngay jàppale nit ñi yow waroo xeeb qui que ce soit. loolu sax am na ci sax plein droit. non am na ko ci mais yërmande bi laay wax nit ku rampe ba fii da ngay yërëm sa moromu jigéen ñi ay xale lañ li ma la bëgg a wan foofu mooy moom joxul kenn tendre kenn laame te moom dañ koo tendre laame rox kii ba muy rampe nii bu nekk war Arma ak connaissance bi mu am ni tey kenn ko xam. yow kii kooku noonu naan ma comme sëñ Bada yow Bada dafa bëgg buzz Bada na dem rampe dem ba ci ginnaaw moom kaay da koo raw nee ko ñun suñu waatim ketal nañ joxe nañ ñun suñu waatim 600 000 francs moom loolu moom mun koo am. moom xaalis bi moom du ko ñam du ko dégg est-ce que yaa ngi dégg nee ko kaay léegi dafa ànd ak ndimbal ak social waaw moom kenn du ko tudd bàyyi ko foofu muy déliré. su ko waroo ko sax mentionné. kenn amul jotam non daa am kenn koo xamante ne da ko fee bind. ko perte loolu la bëgg ñu koy mentionné di ko mayaat. ba pare loolu jeeg bi dafa def lu garaaw. civil du saisir bagage moom xanaa xamul yoon. warul woon dem di jël ay bagage yu jàmbur loolu ñi buñ ko yóbboo si yoon tey day am loolu dafa waroon woo ici ba loolu amee. gis nga moo tax mooy insister ne bagage yi da koy delloo couche dañ koy delloo. non dafa pare ici di ñëw. waaye moom muy saisiral boppam. buñ ko waxee ne ko or sax a ngi foofu lu muy wax. de moo si bokkoon moom dinaa ko wax la. ba léegi loolu leen Rimus di expliquer. elle n'a pas le droit de décider. waa chéri kaa leen dégloonte ndax kaa bi neex man damaa toog man ci ay balde. Rox studio man xoolal dama ne la moom comme nee na moom benn nit rek la mës a joteel na génnaat toog ne benn nit la joteel ma wax ko li mu jote woon ak Jojo Glow problème vocal bi taxoon kooku viré woon ko xam nga moom day doog a juboowaat ak moom nii ñëwaat mais ku ne xam na ne moom moo ko njëkk a defal pip kooku tam yëkkati ay millions yu bari jox ko lan moo ko fa jëlee ak li taxoon kooku daggoon contrat bi dañuy ñëw pas à part ma chérie ñi nga joteel bari na de bu ñu paree ñëw ci bosu coppati bi doog a avancé ci yeneen ak yeneen ak yeneen yi yow da nga neex nga ne yow benn nit rek moom nga mës a amal problème moom mooy coppati génnaatal nga tuddaat maman vulgaire di nga ko bàyyi mu am doom wusin ci jàmm et waxu foire bi moom et day toj cottu ndayam jeex ba kii yàlla may ko jàmm après nag bu wasinee man sama gat nekkatu ci mais damaa xam ne li ci ëmb ak naqar ak problème mu ëmb te ñun ñëpp ay jigéen lañ ëmb du feebar mais ëmb yaa ji ci comportement am xale bi noonu lay comporté wee te maman vulgaire dafay njëkk a ëmb mu am problème ñun ñëpp man cadre boobu la de man sama yoon nekkul ci maman vulgaire bu leen neexee suba nañu àndaat mais nag munuma gis yow nit koo xam ne nee nga yow dafa ëmb nee nga doo ko wax dara nee nga danga koy yóbbu police danga koy porter plainte mais nee nga dangay bàyyi ba mu wasin te teewul yow li nga bëggoon a wax yëpp wax nga ko déjà nee nga doo wax lan nga jote ak moom mais pourtant sa biir live bi expliqué nga ñu
xamal nga neñu ne yow danga koo may stand mu jël Linguère Saliou teg ko si wetam loolu moo tax xam nga yow nee nga doo wax de ba pare li ma ci metti yëpp nee na moom du expliquer de nee na moom da koy bàyyi ba mu wasin te pourtant expliquer na te nee na day bàyyi ba mama wasin ndax nee na day bañ mu daanu kon mama bu doon daanu kon yow mama daanu na bu yàgg parce que expliquer nga lépp wax na ne damaa ñëw am ku fay jaay ay couche ma ñëw am ku ma fa fekk ne ko couche yi kan moo ko moom am ku ma wax ne lii kon kay xaaratoo kon kay nag ba mu wasin man kat damaa jommi yow Linguère Saliou nga xam ne dafa dem am si keneen ko mu rangu couche yi mama tam xam naa ndeysaan comme mook Linguère ñoo yem situation ndax Linguère affaire doomu Fatou Laobé bi dafa tax nattam bi ñu bëri ñoo xam ne dañ cee bokkoon après dañoo bàyyi léegi nag ñoom saa ñu toog xaar ba natt bi jeex ñu Linguère jox leen seen xaalis mais dañoo dem yóbbu police Linguère porté ko plainte ne ko danga ñuy jox sunu xaalis ba Linguère problème boobu moom la amoon xam nga kon moom mama ñoo bokk même situation xam naa tamit Linguère ñëw expliquer mama problème am mama tam ne ko ah kon indil sa yëf rek ñu taaba ci foire bi te man mënuma concevoir yow ñoo xam ne couche la ñuy jaay booy xool ñoo fa gën a néewle li ñuy jaay ñenn ñi ñu ngi jaay yére ñii di jaay dàll ñii di jaay ay produits mais ñii ay couche lañ yor ay couche lañu yor teg di ko jaay couche waa léegi ku teg couche toog di ko jaay xanaa sa yaram sax nag war a nag mën a daw ay couche waaye nga ne yow couche yi sax dangay déjjati kooku Zal Mbay ma teg table sax tàngal jaag nee nga Zal da doon jaay ay tàngal te nee nga yow yëg nga ne Zal da doon jaay ay tàngal ak bonbon mama jommi xaaral ma tëj tuuti man jommi man xaaral ma yokk kon waaw pourtant loolu war ma ko woon wax bi ma ko waxee maam damaa yuuxu nañ ma rey nañu yóbbu sama lépp dama sonn da bàyyi dee naa dama naa Sénégal yi ma ne ko ok ma bàyyi ko ba mu dal ma woowaat ko pourtant ci nappe ma yuuxu mënoon naa ko cee bañ a woowaat wuy sama ndey damaa xam ni dafa xam kenn keeru la bu ngeen seetloo sama waxtaan ak maam Ndiaye mu ngi door ci keroog bi mu njëkkee dem Dubaï maam Ndiaye jaxase kan seytaane bi nangam lii lay jaayee ma génn def live c'était en 2023 ma génn def live bi ma defee live ma ne leen maam Ndiaye d'une part d'accord naa ak moom parce que loolu la mën a jaayee ci Pikine gi mu dëkk soxna Ndour d'accord naa ak moom parce que Ouest Foire location bi nangam parce que jaay dëgëre bi mu ngi jóge ci dëkkuwaay yi nit ñi génn xas na ne damaa xeeb sama dëkk léegi waaye laa jóge dama leen a xeeb ma leen yéen est-ce que dégg ngeen fi may waxee. Remouche xaaral pour ñi